Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. déedéet maa nga caa. maa ngi jéem dégg ci kanam. xale kaay baal. ma jambe la papa. xale yow barki démb nga commencé jàngi ak démb tey si topp xale ngay daw. papa daw ma tey jàngu moo tax. jàngoole. déedéet jàngu. wóor na. wóor na kay bu fekkee gëmoo ma may ni sama emploi du temps. da koo jaru ko dama lay ñaax rek xam nga léegi tollu nañ jamono joo xam ne moom lu waay def boppam te magum jëmm nga doo xale ku la ne jëkkër a ngi nii léegi nga ubbale kër gi kon nag bu ma la tegee ci yoon bu baax bala ma la soññ yaa war a soññ sa bopp waaye Xadi mbaa fàttaliku nga ne ci koor lañ ne papa xam naa ko bu col ko gii nga col moom lu mu doon papa li ma sonn lu ci nekk. lii moo solu ko waaw damay génn vite fait ñëwaat. ah waaw balaa may fàtte sax démb suñu école am na benn matériel bu ñu doon laaj télescope léegi nag ba tey amaguma yow laa bëgg nga jëndal ma. télescope waaw ci école bi la bokk. loolu moom c'est forcé dañ kaa war a jël waaw dañ koy jël kay 25000 lay jar. waa baax na yow jàngal rek laa la sant ah d'accord. feeg yaa ngi koy respecté su ma ko amul sax dinaa ko wuti incha allah. waaye li bon daal mooy di ko def ba pare moom te respecté woo njàng. d'accord papa maa loolu ngi koy la rek respecté waaw maa ngi génn ci kanam. waaw. merci. waaw. li waaj naan da nga doon yooru waaye yem waaye moom mii Xadi Saar man jommal na ma turub kii Rokhaya naam papa. yow maay woo fii foo génn ci ligne bi laa nekk papa. mu ne ci ligne bi laa nekkoon. naam. gis nga Xadisa mee nag bu naree doon sama rabu néeg yow nga doon rabu kër gi damay jommi lu ma wax na nga signe ma sa 32 ans di ree dama indil ma kii indil ma 16 bëri sa robe bëri na balaa trop
léegi comme que Xadisa daa génn waaw ndogul tey li moom yaa koy togg moom dégg nga toggal mën rek naa dem daara ja de mais ah waaw baax na garaaw daara ja de laa bëggoon dem te ñëw dee bu sa baay soxlaa daara ji day reposé daara ji day reposé dégg nga day sa baay soxla léegi daal bu ci kanami waaw nga ñëw ma jox la dépasse bi lu gis nga Xadisa li muy togg fan yii yëpp waaw dese naa man cukur ak sanse rek kay ma yëfam ah moom day cukur di sanse rek kay waaw yow nag dee ma la occupé waañ wi dégg nga fexe ba togg fi loo xamante ne nii rek comme que cuukar yi woo kay yow toggal rek dégg nga baax na ci kanam dinaa la woo nag dégg nga incha allah ok ah baax na maa ngi dem ci daara ji te ñëw ci biir yow daara ci amul tey demal ci biir kër gi te doo baax ma dafa yow koy kanam non dafa robbam bu yaatu mën a ma daara ja kii maa soqi say laaf de ñu daara ja nii ay lunette am mel ni médecin bu retraité kii moo ma nar a jommal moom nga saa moom jaaxal na ma de koo xam ne wet boo ko dugal rek mu wut lu mu fa teg waaye baax na